lu gën a fës ci ëttu yéenekaay yi. mbokk yi nag xanaa ñu door ko ak Soleil moom nag wax ci sommet mondial des énergies du futur xam nga ne fonds Abu Dhabi nag dana nag tàmbaliwaat ay daal financement ci Sénégal wax nañ sax ne am na centrale électrique bu 15 mégawatts danañ ko tabax ak tamit financement partiel bu route ñu Ourossogui tamit am nañ ko ba tey tamit daal li nga xam ne mooy révision commission technique nag installé nañ ko démb loolu nag daal Soleil xëy fësal direct info moom nag mbiru Aïda Diong loolu daal nee ñi nga xam ne ñaari coffre yooyu nga xam ne nag daal ndox na ko fekk ci nag banque ba ñu ne daal Aïda Diong moom ko waaye ñaari libaane ko ma ak benn nigérian ñu ne nag daal njort na ne Mimi Touré daal ki nekk ci ginnaaw mooy Serigne Bassirou moo nekk kon ci ginnaaw Serigne Cissé Gueye ñoom nag neen daal avocat yi Aïda Diong seetal nañ Macky Sall ak Sidiki Kaba ñoom neen daal neen xalaatu ñu def lu mel noonu ba tey tamit le quotidien fësal tamit daal li nga xam ne mooy nag avocat yi nga xam ne avocat Aïda Diong ñoom nag neen daal danañ clamé ci yoon Serigne Bassirou Gueye avocat procureur défense bi nag neen daal solal bu boobu nag Aïda Diong ba tey rek tamit daal mbiru Cheikh Amar nag daal dañ ko nag daal lugalaatal xaalis lu mat ñaar téeméer ak ñaar fukki million ak juróom-ñett yoo xam ne benn waaye nag moo ko lekkal li nga xam ne mooy avocat Aïda Diong yi tamit populaire moom la fësal rek neen daal ñoom nag ñuy def procès procureur ak Mimi Touré ba tey tamit daal ci politique Ousmane Thiongaan ak Wali Fall nag ñoom daal neeneen bàyyi nañ Idi daal jóge nañ ci parti bi nga xam ne mooy nag daal réew mi ci nag élection présidentielle Baye Mamoun Niass nee na daal candidat lay war a nekk lii nag du war a neex nag njaayee ni ndaxte nag neen daal prix poisson njëgu jën yi nag dafa gën a yokk keesu yaboy bi daan jar nag ñaari junni léegi moo ngi jar juróom-ñaari junni Sud Quotidien moom fësal nag daal tamit mbiru Aïda Diong défense bi nag naan neen défense am kon avocat yi chargé leen Mimi li nga xam ne mooy Walfadjri moom nee na daal nag beneen wax la wax ne daal avocat yi ñëw ko wax nañ ci njàng mi ñeen daal ñi nga xam ne jàngalekat yi dañoo bëgg a def dox ñaxtu dem ba pare ñoom nag li nga war a loolu mooy audit yi nga xam ne daal moo indi coow li nga xam ne yenn ci ñoom dañoo dagg seen ay daal salaire li wàllu da Aïda Diong wax na ci muy wax daal lan la procureur di risqué ci li nga xam ne def na ko daal maanaam daal li jëm ci wàllu nag secret des institutions mu violé ko ñu jeexale ak observateur moom nag mu fësal ne daal avocat yi nag descendre nañ procureur Aïda Diong nag porte plainte contre ki nga xam ne mooy nag daal procureur Bassirou Gueye ci wàllu politique démission ci réew mi Ousmane Thiongaan ak Wali Fall ñoom nag bàyyi na indi ñu waxaat ci tamit pour observateur wax ci nag daal juróomi ñi nga xam ne ñoom juróomi pêcheurs yi caaro yi nga xam ne danoo nag lab ci géej gi faatu Tamsir Faye nga xam ne moom moo ci ràcc moom daal di nettaliwaat ni na mbir mi demee